أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بارك برام توبا. السلام عليكم بوك تاليبي. نيغ لين اندي بنن خاج بين لين ديغول تي ميرو جيجن كون في لا تامبالي limay jital moy ken sikul ne jigen ku sonnon la ci yu bari jekk l'islam te dañ ko jappé won lu melne bayima amul ben haq ndax dañ dan wax ni meunta dem xare te lo am mu lek ko te ñom dañu fatte won ay njariñam mom jigen dañ da def ku fatu bayyi fi ay dom yu jigen duñ am ci say alal bayam bu ndaw moko daan don bo demé ci safot tafashir khatu 262 dang ko fa fek ci xaju bu ñeuk ba batay bu ñeuk buñ ko massa jur te magagul dañ ko da sul muy dund lolu alquran moñ ko wax wa idhal mawudatu su'ilat bi ayy dhanbin qutilat bi magna bo lege danañ laaj lir bu jigen ba bobu ñu sulon te deewul ci ban bakar lañ ko rayé ak lim wax ne wa iza bushira ahaduhum bilunsi zalla wajhuhu maswadan wa huwa kadhim fatawari min alqawmi min su'i ma bushira bihi an yumsikahu ala hunin am yadussuhu fi turabin ala sa'a ma yahkumun jahili ñeuk ya ku ci massa am dom ju jigen kanamam day ñul kuk ngir mer ak jaxle su ko defé moy xalat ndax dakoy teye andak ak doye dem am dakoy gasul tok ne xim batay sen jabar bu massa na genné mbeureuk moy bu gisé règle dañ koy genné kër ga du fa lekéti du fa nanéti duñ bolo ak mom ci dara xolal safot tafasir khatu 140 xaj bu ñëk ba batay lu leen neex lañ daan fassé seeni soxla bu noppé jalat ko donté matna témer yoon li lepp di ak doya dil gu leer té jigen mënta wax dara ana kan la koy wax ndax boba ñepp ma ci ci lool waye jamono yi gëna amé metti mom jigen moy jamono yi yenente yalla lut alayhi salatu wassalam ndax boba goor ak goor ño daan sey alquran mi ngi wax ni wajaa ahlul madinati yastabsiruna قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحوني وتقل لها ولا تقزون قالوا أولم ننهك عن العالمين قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين بآية بجيح سيدنا لوط عليه الصلاة والسلام دا ما صنع أي جن wa dekk ba ñepp bokk di wax naan lut amna ay gan yu goor yu rafet bañ ñewé ci kër ga di len sakku moy bëgg sé ak ñom lu téré len ñu lank nako téré wuñ la nga ñuy téré mu le len ñi ñepp samay dom yu jigen lañ ñu nako amu ñi ñom soxla té xam nga lool batay
jigen dañ ko daan luyenté manam dañ ko daan alanté ak diko wax nan demal njaalo ba am nangam ci khalis andil ma lolou bo xolé firim wala tukrihu manam ay bi wala tukrihu fatayatikum ala albigha'i in aradna tahsunan litabtaghu arada hayati ad-dunya waman yukrihunna fa inna allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim da nga gis prima fofu li lepp di ciona ci jigen ñeek l'islam bi nga xamé ni islam diiné deug ñewna la dal di dakk mbolem yoyu dello jigen haxam légg ku faatu bayyi ay doom yu jigen danañu don batay ku ko ray mom jigen ñu ray la té ku ko tay tabbi sawa sunu borom subhanahu wa ta'ala waxna wala taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum ak fimi wax nan khashiyatan imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum bulen ray sen dom te ñoy dom yu jigen yi ngir ragal ak ñak ndax man ma len di wërsegal batay bulen mbolem yi ma waxon legi bo xolé téré l'islam yi xamné lolu lepp dak nako alquran folina lepp batay yeuram jiko diina yeuram xamne ku doye dil taxna manam batay yeuram jiko diina yeuram ak doye dil diñ ko taxna yaronte bi sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam waxni laysa ahadun min ummati yaqulu salasatan bannatin aw salasan akhwatin fayuhsinu ilayhinna illa kunna lahu sitran minan nar kep jabote ñetti dom yu jigen wala ñent yu jigen di len sam ak di len topato ak di rafetal jëm ci ñom du duggu sawar lolu fimne bu ko gor ñepp mané kon ñepp jigen ñepp ben jigen dootu yaq insha Allah taala batay bëgg giko islam bëgg mom jigen te dimbali ko taxna yaronte bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam waxni abghadul halal ila Allah talaq mbolem yi dagan fasé la ci sun borom gëna bañ nga xamni bu doonon lu mëna ñak day haram te lolu lepp di xol gu islam xol jigen rek batu bi yermandi ndax jigen bu seye batas day tumuranke lol lolu ñepp xamnañ ko bari na ño xamni dañuy taxawalu te lolu kep moko waral batay yaronte bi sallallahu ta'ala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama di waxni maktubun fi at-taurati man balagat lahu ibnatu isnatay 'ashrata sanata falahu falam yuzawijuha fa asabat isman fa ismun zalik alayhi neena bind nañ ci tawret niko am dom du jigen du am fukki at ak ñaar te wutaloko borom keur bamu njaalo bakkar ba kilifam goga mo koy gann kon ko xamni kon nga xamni yaronte bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam mi ngi ñaax kilife yi bu baax di len labiré ndax jigen
banexu yu mel nonu buñ ko xajol téméré xaj dana ci am jurom ñen fukki ak jurom ñen manam banexu sey buñ ko xajol jurom ñen fukki buñ ko xajol téméré buñ ko xajol jigen dana am jurom ñen fukku ak jurom ñen goor am ci ben nonu lako yaronte bi sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam waxe fadlatil mar'atu 'ala ar-rajuli 99 juz'an min ladhati min al-ladhati walakin Allah alqa 'alayhinna 'alayhinna al-haya' ku mel nonu nak ken waruko baye muy tok loxay kesse batay yeeram gi l'islam yeeram jigen dem na baye digle di wax jeukeram bo bolok mom ba ajom faju mum jog te jigen ga ajom faju lolo tax yaronte bi sallallahu ta'ala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ne iza jama ahadukum amra'atu fala yataq fala yatanaha hatta taqdi hajataha kama yuhibbu an yaqdi hajatahu kon l'islam musta deñ di fonku jigen ak diko yeureum assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.